wonderful viewers. It's your girl, Timalicious, and of course, you all know you're watching me from Gentita TV channel, as always. One of the best online TV so far in the Gambia. We are just around the river zone. We just have one or two questions for the people out there. So stay tuned and do not forget to subscribe, like, comment, and share all of them. Boubacar, you also have a place there. Yangi talk sa place. Very good. Boy, sa place be na togu rek mo fa nek. Da naka yo mo rek yo ci kaw togu wo tok non. Understand? Sa togu ba mu non. Sa bajen. Sa papa. Ak sa serigne. Ñew. Légui ñom ñep ñu ñew. Xam nga ñom ñep dañ wara tok. Te yo be na togu kessa nga am. Kan nga may mu tok. Be na togu kessa la. Fekke be na togu rek mo fa nek. Nit negul fo de. Amul ben option be na togu nga am. Légui sa bajen ñew. Sa papa ñew ak sa serigne. Kan ngay jox togu. Ah non. Man xawma nak dede di nga xam ne da nga Sénégal ma kena kan ngay choose sama ongul dina tok kay sa ongul dina tok waaw wa anyway second question ni moy ah amna lu nekk there something in all right yo ding ko jinda wala some of your family members di nen ko jinda comme kene ci sen family bi wala anybody in your family will buy it way dina ko jinda buy for speaker du ko ne mu ngi koo dem jënd waaye du ko ne waaye kum koo jëndal sa du ko gis loolu lan la. Non loolu du dara comme su ko newree daal comme du dara su moom daal. Waaw man thank you so much jërëjëf. Mbar say place mu yaalan ko il a placé ba Sirin du la dabar Sirin kili ndama wala bee bul moom lay ba Sirin si raw mun ka say Ifama naata il a Moro naata ani Ibinke all right. Say ñen daga gal so yesi bari mo sa ba dam manno e ba juma so la yesi anu si ran kilin dam manne bi so fe mba ma fo mom ba ma fo de ah mom pa ma fo de ta ma say binki ni la mo ro de no wol wesi la bongo la okay so kan kex na wala ah fenn be keri mu yalan ko ite ba sanale ha bay fo sa diate wala man di ni dama san fa la family me ma kilim ba sanal wala anybody bari ba kar e batar rasan kara bar ko yenta diale ko mi basan na barata tar diare ya wona sa an yu basan kam mu ya tajal muno wat basan kam me atajal atajal wat bara be kala wala bala bara o mari tajal no no mo ansa so do wala mo ansa so do wala awara ka ipama e binki ani la muru be juma salam mem binki salam ya si e bol saa yoo doo ji n ko fenn be kéeri wala fenn be ebe fenn sànn ite wala la famille me wala anybody all right bari fe ngo ñi bata raasa na bari ni yóbbu ku yàlla te lan fa kaa sang bari fee saa sang yaaw na sa maybe maano way bari saa iba sang kam muyee wataa doma la wataa doma atale baa dunna bari ataa doma la haa mu na wat ngaa sa miyee ataa dunna domo taale maam fo dum fet taale taalo amen kene iba sanga muye iba sanga muye wata hala aje la fang nga fi nga sam moye barate ate ate iba sanga bara man diye bara fe sake ya na sa kabri ase fa pare ta fara ha o mari mum bi ta do no wata aje la o mo ne wata aje la ah maybe ndingo zefen sanga ya maybe amang aussi val bratel wadu na tajel ha ha atay wadu na bratajel atajel la mo jangal ho na awara thank you so much sister comme noné ke di jaay ni sa place bi légui né wa mena togu mo fi né ka mo né ka sé bo tok né wa légui sa baaje ñew sa papa ak sa sëriñ té bena togu rek nga am né kan nga may mu tok siñu dayo sama papa hana sa papa légi sa baajen nag sa kan sa baajen ah papa moo njëkkee baajen di ah yow sa papa mu toog ok beneen question bi mooy ah am la looy jënd yow wala sa famille même wala anybody waaye da nga koo jënd waaye fekk neexut la sa xol bi neexut si loolu di nga ko jënd waaye sa xol bi neexut si loolu understand waaye kookoo jëndal kooku du ko sol ay dina ko sol de waaye du ko gis luy loolu diile boobu moom understand mo bobu wa ba na jere thank you amo dama la amal ñaari question if you don't mind first question me moy ah
nga am place waye place bo nek ben togu rek mo fa rek mo nek yow ci bo tok all right legui sa papa sa badjen ak sa serigne ñu ñew ñu fekk la understand legui nga wara jog may kena mu tok koy may mu tok man mo ko wala ñu tok sa badjen sa badjen ah momu taw momu taw legui next question de moy that is something which you know yow ding ko jënda wala any of your family member may buy it ha why so ko dem jënda sa xol bi du ne like do ko bëgga way fokk nga def ko understand why koko jënal sa si bopam du ko gis way dina ko sol luy lolu du ko gis way dina ko sol wa luy lolu Ciao, boom now. Oh, yeah. Anyways, thank you so much. Very good. Come on, question for us. Fenna bi yemu yalan ko iba san na lati want anybody in your family member oba san wala anyone outside you understand but if you want ni ba san kan in your ta dialo ko mi ta content la ni yoba ta rekuyare na fo ya understand but say iba san kan mu fon way ataba dun na bara taaje la mu no ka san ke wala modi anyway thank you so much awara ke wa ari question la amal oncle lol lañ la bëgga laaj if you don't mind first question de moy comme mo lekk sa place ligue kay ni sa papa wara ñew fi sa serigne ak sa ha man ka lañ ko rewé sa badje understand so ñu ñew ci sa place way ben togu rek nga am yow kan ngay may mu tok ok suma papa wara ñew suma serigne suma badje wala kumu mëna doon te ben togu rek nga am la te amatu lo ben togu kon nga am mo nek ci bo tok yow da nga laaj suma papa waye bo le wo suma yaay dere yaay bokku yaay bokku ci non suma papa wa just mo sa badjen nak ak sa serigne suma badjen wa ak sa serigne non suma papa mo sabab suma ñew aduna gannaaw yalla motax suma amé suma serigne mom bala mako jox damay jox suma wajur ba paré so benen question bi moy amna yow loy jënd wala sa family member si dañ ko jënd wala anybody understand way so ko jënd sa xol bi du ne yaangi deg way ko ko jëndal dina ko sol de way duko gis lan may lool amna lo xamne man ma koy jënd wala anyone in your family member mën na ko jënd waaw lo xamne dal ku nekk mën na ko jënd suma family waaw su koy jënd xolam bi du neex waaw legui way su ko jëndé ba paré ku ko kum ko jëndal dina ko sol way duko gis kimu ko jëndal dina ko sol way duko gis way duko gis comme duko gis bobu nak la understandout duko gis comme dina ko sol way duko gis waaw li lolu non bobu mom baal danou na ba jëreje ok dama amal ñaar question if you don't mind ok first question bi mooy sa liggéey à sa place liggéey kay bi léegi benn togu rek moo fa nekk benn togu exemple benn togu moo fa nekk moo nekk yow si boo toog léegi sa papa sa how to call it sa badjen ak sa serigne ñu ñëw sett la léegi benn togu rek boobu rek nga am de kan ngay may mu toog suñu tay yooyu yëpp suma badjen sa papa ak sa serigne ak suma serigne man awma serigne number one suma koy jox suma papa laa koy jox sa papa nga koy jox very good so beneen question bi mooy amna loy jënd yow wala sa family member si exemple la nekari wax ding ko jënd way so ko jënd sa xol bi du ne on sang dina la na xari torop sa way ko ko jënd dina ko sol way du ko gis luy lu rivida la question mané amna loy jënd waaw luma jënd wala sa family member si dina ko jënd on sang nga way so ko jënd sa xol bi du neex honesta do contant dal way koko jëndal dina ko sol
waye duko gis luy lolou sa question mi mo jaal na ma nak diga ah lolou mo xana moy jiko bu bon dal ah nga lolou la gis de jiko bu bon waaw lolou nga gis waaw ma la jere